waaw man dama juddoo sama papa dafa teel a gaañ man na xaw ma ko sama yaay moo ma yar yàlla boole ma damay sëy seen sër fii ci am def naa ko 5 ans de mariage bi ñu amee 15 ans au début parce que connexion dafa jàlloon man ak sama yoon ñu ne ma parce que bokkuñu man leen sama jëkkër bu ko bëggee lu mu bëgg rek loolu laay def parce que moo wax andi te jamonoy tey ma mooy sama kilifa ma daa soral ko dugg seen yàlla def sama jëkkër tukki sama jëkkër yàlla natt ko mu dem ñëw fi Dakar soo war a ñibbi extérieur la nekkoon war a ñibbi bi mu naree ñibbi waa problème mu papier di wàññi ko bi mu retourné ñu toog di boobu ba léegi dafa 1 an 11 mois yoo xamante ni kat au début tout allait bien léegi ci 6 mois yi liñ commencé di ko ñi di teg ku nekk ngay xam du mu mel parce que am na loo xamante ni que li bu yoree bu yoratul nag li nga xam dina xam dëggantaan ku nekk duñ ko féete ñu commencé dañuy def yu sew commencé dañuy beddi bañ dem ba lekk sax dañoo xam muy man di sama jëkkër mënatuñu lekk sax foofu kuuraawal yëpp ñu beddi yàlla def sama jëkkër tëbi ba 9 mois yi mu yoroon jeex yoratul dara man au commencé seen diggéen fii nii di gis naa tamit solo bi ngay daj parce que bu la neexoon bañ jàppee ba léegi yow nga ne da ngay bàyyi mais bàyyi woon lu ne waxal nañ mu mag ko si ay jàpp lu ne dégg naa ko mais yow yaa ngi fee ba léegi man dinaa jël relève bi lu ma la mën a jàppale dinaa la jàppale bu ma xëyee sama yére yi gën a am valeur dama ko jël ma jaay ko jël samay greffage jaay jël sama ñett si chaîne or yoo xamante ne moom laa jot am sama life jaay ko léegi si fay bi yëpp bu mu sama mbokk yi dañ ma bàyyi carrément parce que ñoom dañu def pare na ci man carrément mais man naa dese sama jëkkër nga tas sama yaakaar côté yëpp sama dox nii aw ko benn asan kon dama parce que jamono tey ñoom taxaw nañ sigi nee na carrément naa génn kër gi dem nañ porté ma place ñaari yoon buñ demee police gor fu bi li fay def liggéey bu mucc ay ñoo xamante ne xaw ma leen seetal assez bu équitable def nañ lu rafet ñoo tax ma am jàmm ne leen mënoo leen ko génne boo leen bëggee ku leen génne sax nag ngeen di ko sa place génne ko ñu ne jaral na leen ko il faut que place sax pour mu génn te man astanu ma soo loolu balaa ñu fay génne nag man nee naa doomu gor laa balaa ñu fekk sama loxo xam na teg ko sama bopp waaw papa ak yaayam la nekkal am na ay frère moom mooy kat maa ngi ci den kër gi di sëy comme ni ma la ko waxee te mënutuma wàcc sama dool sama dëkk a ngi fi mais moom nee na yaay kenn mënu ko fay te di leen tamit may ko sa yaay daal mënoo ko wax yenn yi mu bii day préféré toog noppi diggante bi am nañ ci doom parce que dafa ñëw nee naa la bi mu fi defee 6 mois la jëkkër commencé di feeñ parce que man bi ma ñëwee man mën naa gérer doomu aadama parce que man dama ñëw pour sar bi ñuy fay comme ni ma la ko waxee dama ñëw ma jaar ci yoon bi mooy que ni ñëpp laa tar bi aussi kenn kon kenn du jotee man lu ma war a def du ma xaar nit wax ma ko lépp laa def loolu mi koñ bi ñëpp mën nañ ma ko seedal ba sama góor bu góor mën na ma ko seedal yëpp laa tar mais moom bu ñëwee ba toog def 6 mois lañ commencé nee naa la jëkkër yi di feeñ daal yoratul dafa yaratu loolay wax ba muy ñëw ñëwul secteur bi ñëw xalaatuñu woon tamit ñëw len dafa am vacance mu ne xaaral ma daw Sénégal problème mu këyit la am loolu seen dara ba fa ne loolu du ma si bëgg a exposé so mais problème mu këyit la am te jamonoy say kenn mënu ko ngelloo lu dul ay magam parce que ñoom ñoo fi am ay këyit mais ñoon comme maire bi nañ ko waxee moom moo yëlif ay doomam ba mu leen wax def leen la ñuy def mu wax leen ñoom ñëpp que ne nañ dëgg seen tànk mooy seen sowutaa dinañ la sa wala ku jigéen si dina dem te est dañoo taxaw ne carrément lu leen may jàpp mooy mun génn dem parce que fexe bu leen def nañ ko mais taxul new ma sama góor bu góor ak sama yaay ñoo ci jàpp parce que sama famille tam ñëpp buñu ma bàyyi sama yaay rek moo nekk koo xamante ne toog yëkkati téléphone am di saa si di ma woo d'accord léegi sa jëkkër maanaam dafa lim daan def ci kër gi defatu ko parce que tukkeetul amatul xaalis léegi loolu moo tax ñoom fañ la tegoon ñoom ñu teggi ko waaw lan lañ lay def ci kër gi yow en fait li ñu ma def mooy que sama jëkkër man duñu xuloo man comme ni ma leen ko waxee man duñu xuloo man direct sama jëkkër la ñuy jaaree lan la ñuy wax sa comme maire bi muy dëkk tàmbali coow li moom dama jékki-jékki ñu ko ñu nekk dama ko romb gaar waale ko 3-10 ans y avait mon papa laay wax sax y avait son mari papa moo doon anniversaire nga ñëw andil ko gâteau di ko souhaité ne ko ku baax yaag yooyu yëpp gisaan ni nga tee narsi maire bi foofu la tàmbalee wu ne nekk si sole extérieur ne leen xale bi daf may jaar waale loolu mu nekk loo xamante ne seen famille ñoom ñoo koy dund seen biir parce que j'ai compris de temps foofu ñoom li ñu ko bëgg a def mais bëgguma tamit toog comme ni nga ko waxee ñëw ma pour weer kenn ñëw ma pour tooñ leen ñoom ñëw ma pour tooñ sama famille bu ma sañoon ñu sarse aussi man ak sama jëkkër maanaam dafa am problème bu nekk ñoom seen famille loo xamante ne ñu bëgg na ci dugal yow merci man dañu ko bëgg a bëggoo léegi yow sa jëkkër naa tout ça lan la ci wax moom sama jëkkër nee na yaay la te mënu kaa wax dara buñ ma porté plainte ñooy àndandoo dem man moom ak sama góor bu góor yow dañ leen ñu dem koy porté ñun ni daal porté nañoo plainte ñaari yoon benn bi yaay ji la benn ji man bi jigéen bi la te boobu yaay bu mu dëgg mooy jeudi passé lan nga leen def ba porté la plainte police ba su nee nañ dañoo bëgg man génn seen kër yow defoo leen dara parce que damay stressé maire bi nee nañ damay stressé maire bi ndax maire bi nee na carrément mi bu bëggul ci ma gis foofu yëpp nañ ko liggéey si entre famille mooy sama famille toog maire bi toog ma baalu maire bi lu ne maire bi nee na génn moom man naa génn chef de quartier ñëpp ñaan ko dam ne naa génn d'accord madame dama ne est-ce que yow proposé na sa jëkkër pour mu ñëwee la ne nga dem nga nekk fa en attendant coow li ñu koy réglé sama jëkkër man li mu teg sama loxo mooy tëdd nee na jamonoy tey depuis ñu demee police la parce que ñoom dañoo ne carrément dañ ko yóbbu tribunal génne ko mu ne bu naree demee noonu man je préfère yow nga génn man nga jéem a maskal ñoom ba keroog ñu may delloo parce que moom actuellement nii bëggul génn ci kër gi bàyyi fa yaayam ak ay maga yow amul lu mu génnee yorul dara nee naa la maa jaay taw lépp te tàngu ko sutura amul loolu moo tax ñu koñaat ko dëggal sànn ci koñaat ko dinaa leen may lii danaa ma sama dikk man comprendre naa ko te yow d'après ñu sukkandikoo ci yow li nga wax maanaam ay maga ñu bëggoon mu dellu suba xale bu góor bi muy sa jëkkër dina dellu nañ koy def waaw loolu moom leer nañu ñun ñëpp ñi xam nañu sa yaay war ci ginnaaw ñoom dëgg bal bi waaw parce que seen yaay moo dem ba mënatul di gérer dafa bëgg sa jëkkër bi maanaam fase la
parce que dafa nekk ci ginnaawam moom dafa am keneen ku mu ko bëggoon may wala dafa ànd woon ci sëy bi ci commencement moom nee na doomu nijaayam wala doomu tàntaam la ko bëgg lool moom doomu nijaayam la takk wala doomu tàntaam kon sa jëkkër bu mu lay tase yow yaayam àndu si au début waaw yaayam ànd loolu au début naan waxuñu ma ko sama jëkkër waxuma ci dara il a fallu première fois bi ma posé plainte bi ñu demee ba foofu ni ko enquête bi mu waxee ba pare man ma wax sama jëkkër ñu laajte ko au début sa yaay nangu woon na sa famille nangu woon nañ wala nanguñu sama jëkkër la leen carrément nanguñu woon dafa ne amoon na wax commissaire bi na ko non non amoon na wax waaw wala déet lañ bëgg a dégg moom mu ne ko carrément waaw amoon na ay wax mooy d'accord yu woon ok léegi commissaire bi na ko carrément comme lii moo andi tan problème ndax sa yaay bëggul sëy d'accord ñu arrangé ñaan ko lépp mu bañ léegi madame yow fu mu nekk nii présentement yow lan nga bëgg maanaam da nga bëgg ñu waxtaan ak sa jëkkër mu wutal la fu mu nekk yéen ñaar fu ngeen nekk nga continuer sa sëy wala yow lan nga bëgg daal ba tax nga ñëw si rajo bi sama sëy moom parce que boo déggee toog li yëpp sama sëy moo ko waral te nee naa la sama yaay man bëggul lu dul nga sëy bu dee sama coobare bopp damay sëy ba keroog may dee comme ni ma leen ko waxee mais tamit comme kuy jógee si kër dem di sëy ji da ngay ñaan yàlla boo ñëwee ki ngeen fekk si nga yokkal ko te doo ko teg yenn coono man xalaatu ma woon su ma duggee sama jëkkër dinañ dëggal coono ji sama jëkkër tamit xalaatu ko yooyu jamono tey comme ni ma ko waxee dafa yorul moo tax bëgg na ne moo tax ñu xeeb ko xeebaale la loolu moo tax d'accord léegi dama ne yow maanaam sa jëkkër dafa pare pour may la baat wala dafa ne pour nga def seen kër rek toog foofa ci kanam moom nee na mayu ma baat dafa bëgg ma dem bu régler situation ba mu delloo jàmm ak salaam bu amee mu dugal ñu dugal ma ba te yow bëgg na loolu ma ne ko loolu xel la mais non mënu ma dellu sama famille tamit amul lu ma jox pour ma am suma dëkk yaay naa sama matériel yëpp amul fenn te liggéeyu ma war a yor doom bëgg naa dëggantaan te aussi lu ma suturoo woon dëggantaan moo tax ma jàq ne xaaral ma ñëw wax ak yéen parce que ku fi ñëw am solution ma ñëw rek wax ak yéen d'accord yow sa jëkkër ñaata doom ngeen am benn wala ñaar benn doom la ñu am benn doom ngeen am te doom ji naka lay nekkee foofu noonu puisque maamam ak yéen ñaar neexoowu leen sama doom ji nag maamam bi góor xale bi bokkul ci coow li ba pare dafa taxaw maamam bu góor ñun ñaar ñooy nekk lu ci ëpp maamam bu góor bi amul problème ak yow maamam bu jigéen moo am problème ak yow naka la ñuy dundee ñoom man maay sëy bu ma sëyee depuis coow li tàmbali bu ma xëyee damay toogal sama jëkkër ba mu baax ma bàyyi ko pour parce que tam sama jëkkër nee na moom am na ceeb sax jamonoy tey man may def ci ñëw di ko jox ñuy lekk lépp damay bëgg génn sax may ko mu libre bu ko defee moom mu mën a nekk ak yooyu noonu yëpp bu ma paree comme bon nii muy ñëwaat yow kon fu mu nekk nii yëngatoo ci kër gi da ngay xëy dem waaw damay xëy dem ba ngoon jot nga door a ñëw waaw ma ñëwaat ma ngi ñëwee rek ko reer yu reer amul kenn koy waxal si kër gi fu mu nekk nii amul kenn ku dul papa bu ma ñëwee nuyu ko lii romb dem sama yoon yéeg si kaw bu ma yéegee du ma wàccaat damay tëdd dama nekk toogal sama jëkkër salaamaaleykum daleen na jàmm tey dañoo ñëw pour ñu waxtaan ci benn situation bu xaw a doy waar bu benn soxna di dund soxna si dafa am jëkkëru moodu mu ñëwoon vacances pour nekk en famille waaye si vacances yooyee jaxal na ma lay dund jamono ji li tax loolu mooy moodu wi ba mu ñëwee vacances mëntul a dellu parce que ay kayitam dafa am ay problème au début soxna si dafa jàppoon ne affaire dina arrangé wu maanaam solution dina am waaye ça fait presque 2 ans waa ji moom fi mëntul a dellu amatul benn moyen de subsistance maanaam amul lu mu mën a dundalee njabootam le pire kër famille la nekk loolu nekk ak situation bu métti am lu si dolleeku mu di yaayu moodu wi supporté wul femme bi li waral lool mooy seen njëlbeen mooy que ne mère bi bëggul woon sëy bi maanaam bëggul woon moodu bi takk femme bi ba tax na mère bi di ko teg ay métit di ko gaaruwaale di ko wax ay waxi ñaawa loolu noonu dem ba affecté soxna si métit yooyu mu koy teg mère bi dem na ba porté ko plainte pour soxna si génn kër yi waaye jëkkër yi amul fu mu yóbbu jabaram donc ils sont obligés de rester là-bas bañ demee police daf leen xamal que ne ñoom mënuñu génne soxna si kër gi lu dul jëkkëram génnee ko te jëkkër yi moom nee na xalaatul benn yoon muy divorcé jabaram affaire yi daal di ëlbateekuwaat famille moodu bi porté ko plainte pour moom mu génnee kër yi yénne waale jabaram situation bi nag doon na situation bu difficile teg si compliqué soxna si dem na ba jaay ay takkaayam jaay ay yërëm jaay ay cheveux naturel lépp loo xam ne yor na ko pour mën see jàppale jëkkëram am lu mu ko yoree waaye nañ xalaat tuuti situation bu mel ni est-ce que parents yi waruñu see mën a tey tuuti parce que ni del sa doom nga ne ko lu mu koy génne sous prétexte que neexoo ak jabaram loolu noonu dafay xaw a compliqué surtout su fekkee ne dafa nekk si benn situation financière boo xamante ne dafa difficile te it nit war na mën a dalal xelam tuuti yaatal xolam pour mën a accepter leen parce que franchement dafa métti na trop yéen nag la ngeen xalaat si mbir mi la moo war a mën a doon solution waaye est-ce que war naa mën a génn kër gi dem ut location mu am nu mu débrouiller pour mën a gérer soxnam wala ou bien war naa mën a divorcer jabar yi sous prétexte que yaayam loolu bëgg question yooyu noonu yëpp dañuy bàyyi ngeen tontu ko à travers les commentaires ngeen jox ñu seen xalaat si mbir wi sur ce nu mu leen di wax ba beneen sur Confidence